mais sànq yaa ngi wax si sa digganteeg ak kii di Adamo sànq ba ñu saa ngi fekk ngeen def live yéen ñaar maanaam du ngeen di xuloowee mais ay gaañ ngeen. non Adamo dund ay waay parce que Adamo doomi xaraam la moo ko Ahmed Cissé ñoo yem ñooñu du ma xaaritoog ñoom ay doomi xaraam lan du ma dund ay nit ñu baax ñooñu dund ay nit ñu baax dund ay référence daal boo xoolee Adamo lan la fi nekkee wane ay koy wane ay data ak xaawi sutura jàmbur loolu la ko nit ñi xamee bu plainte yi topp ko bu dee classe Ahmed Khalifa ak yi ak Kaliphone geeg ñooñu luñ fi nekkee moom it waxu koy waxu data kële xawante sutura tey jii dem nañ dem ba nga xam te ne suñu réew mi sax mën naa ne xale yi fi mu toll ni jamono ji xale yi ni may wax ak yow génération bii nii xale yu jigéen yi seen moroomu góor ñi du leen takk parce que moroomu góor ñi xale yi mënatuñoo takk xale yi parce que xale yi amatuñu niveau bu baax booy takk dañuy préférer takk jigéen ñu mag ñi lu waral loolu genre Adamo ak Ahmed Khalifa Niass Ahmed Khalifa Cissé parce que tey jii seen wax baaxut ay waxu data kooy rek nañ fi nekkee di wax Jamra tey jii moo leen légalisé jox leen ay kayit na leen wax leen te ñooñu waruñoo wax ay xaawante sutura ñun xamuñu ko woon ci réew mi wax yu bon yooyu xamuñu ko fi woon moo tax dun ay nit ñu baax ñun ay référence. kon yow ak ñoom bokku leen. non xaaj ñu bay bokk man ak ñoom. la ilaha illallah ñooñu ay walaat nan man litre laa. mais sëñ Ba des fois tamit ñu dégg la si nga sànni ay gros mots de. waaw non man samay gros mots ak ñoom seen i gros mots bokkul parce que man damay jàng rek te dëgg laay wax man dëgg rek laay wax mais ñii duñ wax dëgg duñ ay nit ñu baax. mais sëñ Ahmed moom gars yi lan ni day wax dëgg mais maanaam si digg bi lay jaar looloo nekk problème bi maanaam comme ni ko waxee si day jaar directement si mooy. non kenn dàqu ko duul ci réew mi moom moo ko waxal boppam moom moo taxaw réew mi ñëpp taxaw mu ne moom kenn dàqu ko duul ci réew mi kon kooku du wax ko dëgg duul rek lay def maa ngi moom a yem. waaw day ñëw ñoom si diggante ak Kaliphone mais dañuy resté ba léegi si Adamo ak kii di Awoush ñoom ñaar seen problème yow yaa nekk si digg bi yow yaay arbitré mais arbitre bi am na ñu naan da ngay far. non faruma sax parce que xam nga Awa Coutis moom it yàlla def na patriote la waaye dafa mën a duuli la war a wàññi waaw parce que xam nga tey man soo ma gisee ma toog nii sama faax def sama grand bu baax toog sama fauteuil baax da ngay xam ne man noobu laa am naa yor naa mais Awa Coutis kanamam googu di mel ni frontière u Mali bu ne la denc na 1 million doo ko gëm kon na bàyyi duuli te dara jaru ko fi Adamo tamit duulkat la parce que dëkku duulaat la dëkk moo fi dàq duul léegi la dugg sama live naan dama lay may iPhone duul rek la parce que kër gu baax gëm dëkk ci Allemagne amu ko Adamo bu doon live tey ji nga ne ko wan ma sa kër du la ko wan parce que amul kër gu baax xanaa ci hôtel lay nekk léeg-léeg kon ñoom ñaar ñëpp ay duulkat nan seulement Adamo da ko ëpp expérience ci réseau yi ëpp ko ci doole moo tax loolu moo tax mu demee noonu mais ñoom ñëpp ay duulkat nan ñoom ñaar ñëpp yem kenn baaxu ci ay doomi xaram nan Adamo am na problème parce que fii laa toog léegi dégg mu ne dee la may iPhone te Adamo bu gëm naa ne bu wala xel dee la may. non day duul Adamo moom amul lu mu mayee. Adamo yaa ngi dégg sëñ Bada nee na doo ko may iPhone bi si biir Wassare nag Adamo ngir yàlla boo koy mayee woo ma rek ma toog nga may ko pour Sénégal yi xam ne may nga ko iPhone bi. non non Adamo du la may dara mos na maa may 60 000 nga mos na maa may 60 000 mais du romb loolu. du romb luy dul non loolu mos a may mais du maye loolu. dafa yorul quoi maag moom a yem Adamo liggéeyut sàcc la maanaam sàcc mooy borom carte crédit carte gab yi tubaab bi di yor yooyu lay fexe ba sàcc ko récupérer xaalis bi dem tëdd ci hôtel fay ci ay lekkam ak yooyu naan maanaam Adamo sàcc la. yaa ngi diffamé de. non Adamo boo ko jàppee jàpp sàcc boo ko bàyyi sàcc la loolu kay ma la wax barke Alxuraanu Karim Adamo sàcc la. barke Alxuraanu Karim Adamo sàcc la moo tax yàlla teg ko nattu bi mu ko teg. kan nga mës a gis mu génne ay kooyam ku dul Adamo le 23 janvier la ko génne. bind ko le 23 janvier la Adamo taxaw publiquement simee ku wane ay kooyam kooyu lax dambal. ban jigéen sénégalais. est-ce que doo defar mooy tuuti. parce que li nga wax sëñ Ahmed tamit yaa ngi koy def. non mais déedéet non mais nit ku bon la nit ku bon da nga koy weer. Adamo du nit ku baax 23 janvier jàpp leen ko baax la génne ay kooyam chaque 23 janvier boo yëpp dañ koy taf def ko estati du nit ku baax nit ku bon la nawloo ma ko de déedéet sama naw la de. mais Awoush wax nga ko sànq nee nañ Sénégal yu bëri dañ jàpp ne moom patriote la mais tamit patriote yi ñoo ngi koy ñàññ bu baax a baax si réseaux sociaux yi moom. waaw parce que dama bàyyi duuli rek moom bu bàyyee duuli rek te concentré wu ci Ousmane Sonko comme man ni may def maa ngi ni dama concentré wu ci Ousmane Sonko banaa lépp man ci Ousmane Sonko rek a ma ñor ci laay wax suba ci laay wax ngoon waxuma ci leneen moom na def noonu te bàyyi duuli parce que yorut. yor na. non yorul yéen fi ngay yor ne maanaam ne Awoush yorul. non Awoush yorut parce que jot naa papam man mii jot naa papam téléphone maa ko njëkk a jot boos maa ko njëkk a jot Adamo
papaam a ngi fii di ma dégg mën naa ko woo léegi nii maanaam awus li muy wax yëpp day duul. mais gars yi nee nañ kooku du papaam moom sax. dina fa loolu moom c'est sûr papaam la baayam la moo ko jur boo gisee seen jëy yu mbëkk péer diis rek nga xam ne baayam la kiif. alors foog ma jël ko moom mu wax ma su leer man parce que man kaawoo bëgg naa ko traité normalement. non baayam la kooku baayam la. boo xoolee rek baayam la ñooñu ñëpp ay bàjjanam li muy wax yëpp day duul kooku papaam la awus na bàyyi duul yi rek bu bàyyi duul rek amul problème day nekk ci réseau bi day nekk ci réseau yi nice mais bu ko bàyyiwul day gën a ñaaw. problème foo si toll yow comme que yow yaa nekk arbitre bi yaa réglé seen problème. problème bi réglé naa ko ca booba bi ma ko réglé kay loolu ca premier jour ba la bi ma wooyee. waaw parce que awa moo intelligent wu rek mais awa bu intelligent yi day bàyyi parce que démb man def naa ci live dal ci kaw boos awa su warutoon a génn di ci waxaat parce que man défendre naa ko ndax man damaa sama xel macha allah dafa baax ndax man bi ma defee live rek dama ne carrément awa su doon xuloo am na droit wax ne moom kat am na lii parce que kuy xuloo ku ne léeg-léeg nga fànte wu mais boo wéetee di nga xam sa bopp wax ji tëjoon na foofu jarutoon muy génnaat di wax ne ku ma xool xam ne milliardaire awa du milliardaire day duul yorut awa takk amul sëy loolu lépp muy wax amut dara amu ci na bàyyi caaxaan yi waaw na bàyyi font yi loolu muy wax amut. moo ngi noonu bu ñu paree dañuy ibbaat beneen bunt bii nag temps yi rek mu ngi def coow si kii di Ndeye Gueye ak Papa Boy Djiné comme ni ko Sénégal yi di waxee bëgguma sax jaar maanaam si diggante bi dama Ndeye Gueye baal mais Sénégal yi bëri day jàpp ne peut-être Papa Boy Djiné defet yu muy am yëpp Ndeye Gueye la mu nekk wax joo xam ne ñu bëri dañ ko ñaawlu tamit. loolu yomb naa régler parce que avant Ndeye Gueye Papa Boy Djiné daan na am defet Papa Boy Djiné mës sa daan Papa Boy Djiné mës sa daan. Papa Boy Djiné mës sa daan waaw non xam nga daan moom ak bañ a daan yàllaa ko yor yàllaay maye ndam du Ndeye Gueye mooy maye ndam parce que Ahmed li mu wax ju ñaawloo kenn rafetlu ko parce que sëy yàlla ma ngi koy takkee ca aras te sëy dafa fort sëy dafa sacré ñaar ñuy sëy yàlla suñu borom yiw gi mu leen ciy fay loolu kenn mënu koo natt ba tax na kon sëy du ay caaxaan boo ciy wax ci lu rafet bu fekkoon ne day taxawaalu wala ñuy mooy yàlla waa mën na ne d'accord wante dafay sëy ak moom kon sëy dafa nekk lu sacré dañ ko war a encourager mu jàpp jabaram soxnaam jàpp borom këram ñu ànd sëy Papa Boy Djiné nga li ma koy conseil moom du mbër problème bi loolu la bu fekk non du mbër mënta bëre mënoo gis uude boo xam te nii sawaay mu bëgg a ñëw taxaw ne la man par exemple menuisier métallique laa loolu mënta nekk Papa Boy Djiné du mbër am na gabarit am na nii mais du mbër na bàyyi bëre dem seeti leneen mu liggéey ko loolu kese la amul leneen du mbër. te ñu bàyyi Ndeye Gueye si jàmm ak salaam. Ndeye Gueye mi ngi liggéey Ndeye Gueye lim di war a def na ko toj na àdduna bi toj na réew mi nekk Faramaren nekk ci Wally Seck fu Wally Seck dem di ko yóbbaal loolu rek doy na sëkk loolu lañ ko iñaanee soxoree ko rek loolu rek la mais nan ko bàyyi tout tranquillement mais Ahmed Cissé dafa yabaate loolu mu wax waru ko wax waaw. dafa mel ni temps yii moo ngi jël bët bi si sëriñ yi de. waaw non moom Ahmed moom xam nga yàlla am na lu mu ko may mais dafa xamul boppam Ahmed dafa xamul boppam mais am na lu ko yàlla may waaw mais na régler rek tey wax dëgg rek yem ci dëgg rek loolu rek la te bañ di ànd ak ñenn ñi parce que ay Kaliphone ak yooyu ñooñu dun ay àndandoom parce que Ahmed bi jàng jotee dañ ko yóbbu jàngal ko mu jàng ba ne xam loo xamante ne Kaliphone xamu ko kon moom du naataango Kaliphone daal. àdduna warta mën a neex ñoom ñaar wan koy fréquenté mais boo wàccee sa ànd nga maanaam dañuy toog sa ànd te Ahmed dafa wàcce àndam parce que Ahmed nitu daara la dafa war a yem ci affaire u sëriñ rek wala affaire u ànd laa buri yooyu muy jaay moo xam fu mu ko mën di jëlee nag ak fu mu ko mën a créer moo xam mais comme étiquette am la te mi ngi doxal am na ñu koy jënd di ci gis seen bopp am na ñu koy jënd gisuñu seen bopp nan bàyyi bañ a jënd ñi ciy gis seen bopp di continuer di jënd loolu la mais bañ a fréquenté ñenn ñi nga xam te ne duñ ay àndandoom duñ ay moppanoom Kaliphone Sall du àndandoo warul ànd ak kii. mais est-ce que jàppoon ni peut-être showbiz bi da koy permettre client mi gën ko xam waaye tamit àdduna gën ko xam la moo tax mu daal di xaw a virer tour ci wàllu showbiz di wax yenn wax yi pour Sénégal yi mën ko déglu bu baax mu jàllale leçon. waaw mais yenn wax yi nga dafa ëpp parce que waxu boo xam te ne yow data koy nga maay docteuru data koy Ahmed Cissé ban formation la fi def. ban formation la def ba war a mën a nekk moom docteur data koy amut kon ci bakkanam la ko teg Ahmed Cissé lan la mën ci jigéen leer na ma ne buy yéeg une minute di daanu non loolu téere laa la wax xam naa li ma la wax gis naa ko Ahmed boo gisee da ngay xam ne kii amul njëriñ bay taxaw naan man nangam ak nangam docteur laa fan la fi nekkee docteur Ahmed Cissé 35 ans rek la am
am na jabar ñun gisuñu ay jabaram kon lan la fi war a mën a ban xam-xam la fi war a mën a am bay toog naan moom mooy jàngale yooyu. dama ko gis musuma ko gis. nañu may na réglé na génn ci li muy def yëpp waaw na yem ci wàllum jaay garabam yooyu na ci yem.